أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu ko defee tey nag incha allah ñu fas yéene ñëw suñu ad darsu salis mooy suñu ñetteelu darsu incha allah lu ñu bëgg a jàngal nag mooy al xarfu taarif mooy al maarifa lu ñuy woowee maarifa incha allah ak nakira moom lañ fas yéene jàng si ad darsu salis. maarifa nag boo ko déggee rek mooy loo xamante ne lu ñu xam la. masalan nga ne rajulun boo ne rajulun amul alif ak laam mooy rajulun mooy ku góor rek. mais boo ne ar rajulu mooy ku góor koo xamante ne xam nañ ko. voilà mooy article indéfini ak défini. voilà boo ne al rek al rajulu as sajaratu al masjidu mooy lu ñu xam. mais boo ne masjidun qalamun kitaabun loolu lañ tuddee nakira. voilà loolu mooy nakira kenn xamu ko. voilà léegi nag mu joxe si ay misaal mu ne moo tax mu ne al xarfu taarifin al xarfu mooy xarfu la taarifin mooy xarfu taarif waaw mooy article défini al xarfu taarif. léegi nag masalan boo nee baytun mooy ab kër rek boo nee baytun kër bu nekk dugg na si mooy kër rek waaw baytun mooy kër waaw. mais boo nee al baytu gis nga al baytu def si alif ak laam nga ne al baytu kër gi xam nañ ko loolu mooy maarifa kër googu kër gu ñu xam la mooy al baytu. voilà wala nga ne masjidun mooy jàkk rek jàkk ju nekk dugg na si masjidun mooy jàkk. voilà mais boo ne al masjidu mooy jàkk joo xamante ne xam nañ ko loolu lañ tuddee al maarifa. wala nga ne qalamun mooy ab bindukaay wala nga ne bik bu nekk dugg na si boo ne qalamun rek dugal na mboole mu bik. mais boo ne al qalamu aha foofu bik boobu bik bu ñu xam la. loolu mooy différence entre maarifa ak lu ñu woowee nakira. léegi nag am la lu ñu bëgg jàngal fii mu ne yuxzafu tanwinu inda duxulil al li tamit nga bàyyi si xel. mu ne la yuxzaful tanwinu inda duxuli al yuxzafu mooy dañuy effacer tanwin bi boo nee baytun da ngay effacer tanwin bi inda duxuli al boo si defee alif ak laam foofu tanwin bi da nga koy effacer. baytun la woon mais boo si defee alif ak laam nga ne al foofu al baytu ngay wax. masjidun nga ne al foofu al masjidu. qalamun nga ne al qalamu ngay wax. rajulun nga ne al rajulu ngay wax. ñu bàyyi si xel waladun nga ne al waladu ngay wax. baabun nga dugal si al foofu al baabu ngay wax. moo tax mu ne yuxzaful tanwinu inda duxuli al yuxzafu mooy dañuy effacer tanwin bi inda duxuli al bu fekkente ne al dugg na si mooy al xarfu taarif. léegi nag mu joxe si ay misaal lu mel ni al qalamu maksurun al qalamu mooy big bi maksurun dafa damm gis nga alqalamu maksurun. mais nag bul wax mukk alqalamun déedéet boo si dugalee liif ak laam al bi bu ko tanwin bi da nga koy effacer alqalamu ngay wax nga bañ a wax alqalamun déedéet bul wax alqalamun c'est très important. fii tamit bu fekkente ne amul liif ak laam tamit bul wax qalamu déedéet bul wax qalamu déedéet da nga koy tanwin qalamu déedéet qalamun ngay wax bu fekkente ne dugaloo si liif ak laam bu nekkee nakira foofu tamit da nga koy tanwin bul wax qalamu déedéet qalamun ngay wax. voilà boo tugalee liif ak laam na nga ne al qalamu voilà c'est contraire bi la. bu fekkente ne liif ak laam dugg na si nakira qalamun la woon nga dugal si liif ak laam al qalamu ngay wax. boo si dugalee liif ak laam nag da nga koy tanwin nga ne qalamun rajulun kitaabun voilà nga bañ a wax kitaabu wala qalamu wala rajulu déedéet rajulun ngay wax. mais boo si dugalee liif ak laam nag foofu tanwin bi da nga koy effacer nga ne al rajulu al kitaabu al qalamu. moo tax mu ne al qalamun déedéet bul wax al qalamun bul wax tamit qalamun déedéet. fi mu ne la al waladu jaalisun aha al waladu jaalisun bul wax mukk al waladun ne jaalisun déedéet bul wax al waladun dugal si liif ak laam ba pare ne al waladun déedéet al waladu ngay wax jaalisun nga bañ a wax al waladun jaalisun. léegi loolu mooy maarifa. léegi nag nakira wal maarifa mu ne la nakira wal maarifa gis nga moom lañ doon jàng nakiratu mooy loo xamante ne xamuñu ko wal maarifatu mooy lu ñu xam. mu ne la an nakiratu lan mooy nakira mu ne an nakiratu shay'un ghayru muayyanin shay'un ab yëf la daal jëf joo xamante ab mbir la daal mbir loo xamante ne ghayru muayyanin mooy kenn
kiiwu ko kenn sóoraale ko wala kenn kii ko kenn def ko mu ayyan waxuñu ne lii la lii kese la loolu mooy nakira mooy mbir boo xamante daal dugal na lépp masalan lu mel ni baytun boo nee baytun waaw boo nee baytun dugal na mbooleemu kër waaw mbooleemu kër dugg na si xayru mu ayyanin mbooleemu kër dugg na si waaw boo nee qalamun mbooleemu bik mbooleemu xalima dugg na si waaw boo nee rajulun mbooleemu góor dugg na si waaw xayru mu ayyanin boo nee bintun mbooleemu bint xale jigéen dugg na gis nga bintun loolu lañ tuddee nakira kon an nakiratu shay'un xayru mu ayyanin nahu baytun qalamun rajulun bintun al maarifatu lan mooy maarifa mu ne al maarifatu shay'un muayyanun mooy mbir boo xamante daan mbir boo xamante dañ kaa xam loolu lañ tuddee al maarifa masalan nga ne al baytu boo ne al baytu rek mooy kër gi kër bu ñu xam la am na kër bu ngi si jublu waaw xayru muayyanin mooy jubluwuñ si benn nakira mooy shay'un mooy mbir boo xamante ne xayru muayyanin jubluwuñ si lenn waaw jubluwuñ si benn tànnuñu si benn waaw boo nee baytun rek jubluwuñ si benn kër yëpp dugg na si boo nee xalamun jubluwuñ si benn xalima bég yëpp dugg nañ si boo nee rajulun jubluwuñ si benn góor yëpp dugg nañ si boo nee bintun jubluwuñ si benn bintu xale bu jigéen yëpp dugg nañ si maarifa nag dañ see jublu benn mbir mooy shay'un mooy mbir boo xamante ne mu ayyanun mbir boo xamante dañ kaa jublu mooy moom da ngaa jublu mbir mi masalan nga ne albaytu boo ne albaytu rek am na kër boo xamante ne moom nga si jublu moom nga si namm waaw boo ne alqalamu tamit am na big boo xamante ne moom nga si namm moom nga bëgg a wax loolu lañ tuddee al maarifa al rajulu tamit noonu la al bintu tamit noonu la léegi fii mu ne la baytun mu ne la baytu boo ne baytun yastamilu kullal buyuti wa laysa baytan muayyanan gis nga mu ne koy defat sarfu mu ne boo ne baytun wala nga ne qalamun wala nga ne rajulun wala nga ne bintun mu ne baytun boo ne baytun def ko nakira yastamilu mooy ëmboona denc na kullal buyuti mbooleemu kër dugg na si boo ne baytun walaysa baytan muayyanan du nekk walaysa nekkul baytan ab kër boo xamante ne muayyanan moom nga si namm waaw mbooleemu kër yi dugg nañ si waaw mais ne boo ne albaytu foofu yadullu ala baytin muayyanin bi zaati moo ne boo ne albayt nag am na kër boo si namm voilà loolu mooy différence entre nakira ak maarifa ñu bàyyi si xel kon tey mën nañoo yem foofu incha allah bu ñu ñëwaatee rek si beneen darsu bi ñëw si al hurufu al qamariya wal hurufu samsiya kon haza salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah